أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون يا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret xuraysin la di secret bu am solo ci jamono bu naqare di secret bu gaaw lool ci wàllu wërsëg ginnaaw tabaski gi jub si na te jamono neexut ku yàlla dimbale na nga góorgóorlu ba def ko incha allahu rabbi boo ko defee de balaa mat une semaine di nga gisuk soppeeku ci wàllu xeewal bu baax ci say mbir incha allah bala ñuy gën a yaatal rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gun ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi whatsapp la mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible laat na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi foo man di nekk di nga si jot ci nim gën a gaawe comme mbokk yi faral di laaj njariñul garab gi ñu wax leen ci tuuti rek garab gii di musxam dafay yokku kattan bu baax dafay yokku maniyu bu baax dafay dundal wallax njaan bari na yeneen njariñ yoo xam ne liggéey naa ko ci garab gi waaye nag lii ay njariñ la yu néew yoo xam ne mën nañ leen ko wax ci njariñu garab gi képp ku si teewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi ku ci teewoo rek foo mën di nekk bañ contacter di nga ci jot incha allah kon mbokk yi secret bi ne indi tey mooy secret xuraysin di ilaafi xuraysin mbokk yi li ilaafi xuraysin boo ko mënee bind 175 muy xadadu fidda boo ko mënee li ilaafi gune da ngay ubbi miim yi mboole miim yi nga xam ne moo ci nekk lépp nga bind ci xadat bii muy 175 mbokk yi lii de boo la yàlla dimbalee ba nga bind ko 175 fois li ilaafi bu si nekk nga ubbi miim yi miim gu si nekk nga bind ci xadadu fidda nga bindee ko ni fexe ba wut maanaam bu fekkee da nga nekk Sénégal da ngay wut kayitu 10 000 bu dee da nga nekk fu mel ne Europe nga wut kayitu 500 euros kayit yu gën a rëy ci fi nga nekk nga boole kayit woowu ak saafara ci sangoo ko mbokk lii de képp koo xam ne yàlla dogal na nga sangoo ko balaa mat ay semaine incha allahu rabbi di nga gisu soppiku bu baax ci wàllu wërsëg xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di wax ne yow mi seetaan boo abonné gu nga abonné te gën a partage vidéo bi ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen incha allahu rabbi